salla de am na bu ndene bay tax ni Touba def ko ni Macky Sall de Macky Sall de Macky bon rek lepp day Macky ko yobbe Macky de neme ba meuna def ni Touba Macky Affaire yaangi ni waaw affaire yaangi total baangi ni total boy daj nañ ko boy daj nañ total bi jël nañ li fi nekkon gisoo gaay yaangi ni yor seeni bagage gis nga gaay ku ne yaangi yor dara nga bu dara demak mom total bi nek biir Touba arrondissement bi waaw mi ngi ni gaay tal nañ fepp gis nga tak tak yaangi ni li yep ay tak tak la yaangi gis police yi munuñ ci dara gaay dañ leen dàq bañ daw gisoo lii ANC garage ANC garage baangi ni momit tak na jëpit fepp tak gis nga lii lépp ay tak tak la munuñ ci dara bàyyi fa la ñëw nañ def intervention waaye ñoom ñëpp la boy gars yi boole ñoo policiers gars yi ñëpp lañ boole falakaay gisoo mi ngi nii fépp ngi tak fépp gars yi dajj nañ total bi jël nañ xéwal yi xool mbedd ma yaatuñ jaar ko